السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ابني العزيز مختار جانجنا نص بين ما يوني مجرد مركز الفلك الدولي سنجيت محمد سوكت عودة وانا من تلفون تي قدك الخمس أنا الخمس تي قدي ليدر الخمس تي قدي ولا ليدر أجمع تي قدي أجمع تي قدي بتسدي سامي لما وضع ملاج عيدو فترة السنغال léegi waaye ñoom lii ñu wax nga xam ne dañoo wax ne ñi gis lu leen di nuru weer xaj nañu gis kawkabatul usaari waaye weer wi moom bu jant bi soo fekk na mu suux ba pare ba tax na ñi dog bañ a woor samedi dañoo juum ñi woori samedi dañoo juum loolu mu wax mooy li nga xam ne adiinullaha bi alladi adiinullaha bihi te maa ngi koy wax ca kaw képp kuy ab jullit te muy itteel ko ci wax jële bokk li nga xam ne adiinullaha bihi yawm alqiyaama mooy ñi woori samedi war nañoo fay bis alladi adiinullaha bihi yawm alqiyaama mooy weeru ci Sénégal gépp ci dëkk Sénégal yépp bi jant bi soo fekk na weeru suux na ba am lu bon benn minute ak nangami seconde ci suuf jant bi door a so loolu moom wóor na ma amatul may chak bu fekkee biñ ne heure sàngam ci la timis di jot wax heure ba daa jot ñu daal di nodd timis daal di liqaam te ñuy nodd ko liqaam demuñu xooli jant ba dañoo calcul jox leen ñu nongu bu fekkee biñ ne heure sàngam ci takkusaan di jot bi heure ba jotee dañoo nodd takkusaan julli te demuñu natt ker ga ba xam ndax mat na zul zawal ak xawam biir waaye dañoo nangu xisaabaat yi neftu xisaabaat yooyu dong di calcul jant bi fenk naak so naak fajar xar naak ak jant bi sona mooy neftu xisaabaat yi wax weer wi fu fekk naak suux naak mi ngi ci ko asamaan sa nekku fi li ma wér mooy ajjuma gannaaw bu jant bi sowee weer nekkul woon ci kaw asamaan bi benn ci Sénégal fenn benn dëkk loolu moom mën naa ko waat ci kaamil mu ngoog bu ko defee loolu nga xam ne moom la waa markazul falak ak duwali wax ne mën naa am Mauritanie ak Sénégal rek Gharb Afriqiya ñi ci wari samedi dañoo gis waxtaan ndax dafa nekkoon ci place weer wi mu xaw a nuroo loolu wedduuma ko waaye li ma wóor moom mooy weer moom ku ne gis nga ko tam gisoo weer loolu moom mënuma koo sakk mi ngi mel ni rek ku jógoon 3 heures du matin di naafila di qiyaam ñu ñëw ne la jant bi daa fenk nga xool sa montre muy 3 heures du matin ne la wóor ne kii dafa juum bu la nee màcceeg sama bëtit da nga xam ne xanaa njuuma la gis waaye gisul ab jant ci 3 heures du matin te loolu lépp calcul doo nga koy joxe masalatu bala noo wari gis weer d'accord naa ci xadiisu suumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yati waaye nag loolu li muy tekkiwul ne bu ko bët gisul rek newu fi tekkiwul ne itam bu nit ne gis naa ko rek mi ngi fi nit ñi dañuy juum taarix wane na ni ñu bari dañuy juum ci weer wi di gis ay biddiw di ko tudd ay weer loolu moom takraar na lu bare ci taarix ala kulli xaal bépp jullit bu dégg kàddu gi te diineem ñor ko te yàlla nattu ko ba mu julli samedi nga xam ne bisu samedi bi maa ngi seer ci kanam borom asamaan suuf ne bisu samedi bi ci koor gi la bokk dañoo war a fay bis ku gëm baax na ku gëmul baax na kenn ku nekk la ngay def yàlla nga ko defal seqoo ko kenn yoo ne kenn néew ca man damay jottali rek li ma yàlla xamal ma war koo jottali wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu